lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. ci loo nekk nag. sant yàlla rek jërëjëf. maa ngi leen jàmm ba. alhamdulilah. maa ngi leen di wax si tam xarit gi. ah baal na la maa jaar. ñu fekkee déwén yu bëree bëri. li ngay bëgg a cere yëpp. yàlla yokk kattan yi mën-mën yi. tey Fils de Balla Gora Sock. waaw lamb la lamb bu neex la. te ku ne xam na ni daanaka saison bi tëj na. tey ak suba rek a ci des. comme dugg nañ ci bisimilah rahmaani rahiim ñi ngi ñaan yàlla rek jeexale ko alhamdulilah rabbil alamin. Fils de Balla yàlla may ko ndam. su ma am rakk juy bëre Baye Mandiaye. waaw am nañu rakk juy bëre aussi en même temps am nañu suma trondoor bi bëre. Sadio 50. waaw parce que ñoo bokk écurie en même temps. maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam Sadio 50 parce que dëgg yàlla sama rakk la sama xarit la. Fils de Balla aussi te maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam. mbër Guédiawaye daal yàlla na yàlla may ndam. Fils de Balla ni mu communiqué est-ce que noonu lay bëree ci combat bi ci communication bi ñu def ci la. Fils de Balla li muy bëri umpul kenn ndax ku ne xam na ni am na fooram ñëpp xam nañ ko mbër mi nag moom bu xas jotee dina xas bu jëf jotee dina jëf waaw loolu mooy l'essentiel bi rek ñu ñaan yàlla combat bi neex rek waaw parce que ñu ngi leen di xaar daal. Sa Thiès Reug Reug Sa Thiès fi lay préparé wala lay voyagé. maa ngi fii daal toog déglu li ma wax rek lu laay def aw ma benn ndogal bi may jël sama bopp. combat bi comme am ko benn ndogal boo si jël xam nga da ngay demal da ngay toog. encore daal dama amee kilifa. waaw luñ ma wax rek loolu laay def waaw. aw ma ci sama bopp benn ndogal. coono li commencé na cee bari te demaguñ fenn. waaw maa ngi dégg chaque fois ñuy wax rek mais man moom maa ngi xaar bi date bi daal waaw bañ yàlla yóbbu ci jàmm rek waaw yàlla may ma ci ndam loolu lay ñaan yàlla. bu ñu gisee 100% Guédiawaye bi mbër yi keroog retourvation bi ñu def guy gi njambaan ñoom bu Siteu mu nekk lu rafet comme que fan yii passé am na coow bu ci amoon lan ban yëg nga ci am. waaw 100% Guédiawaye moo fi njëkk a sokkeeku moo fi njëkk a sokki keneen ku ko fi def it suñu ngay roy rek moom laa chaque jour waaw xëy na problème na du ñàkk erreur du ñàkk Bou Siteu xale la xam nga guy gi magam la juum na nangu na ni juum na dem na baalu àq loolu mooy yëfi jullit waaw loolu mooy yëfi noble nit bu juumee ba ay kilifaam ne ko da ngaa juum mu nangu ko dem baalu àq guy gi tamit jéggal ko loolu mooy waree fam waaw di leen ñaan rek cat loolu yàlla suñu moom yemale ko fi rek xam nga di ñaanal aussi 100% yëpp ci yeneen gox yi aussi tamit xam nga ñëpp nekk ci jàmm waaw. mais Sa Thiès benn Balla Gaye buy bëri tey ñu daan gis Thierno Gueye Sidia ak seen góor googu daan sol ma xam ne lan moo xew lan. jàmm ak salaam chaque jour ñu ngi wax waxi Thier nangam Thier dafa am ay chantier yoo xamante ni borom da koo soxla yaa may dégg nit nag boo ko joxee kaddu mu jox la kaddu mu jox la alalam ne la dama nga liggéeyal ma ko Omar na ko demal nga liggéey chantier bi ba mu jeex tàkk ñu doogay retourné kon yaakaar naa waree fam la def waaye amuñu benn problème ñoom ñaar. ba ci Sidia aussi. Sidia ñun ñëpp amuñu benn problème. Sidia c'est pas premier c'est pas du combat bi donc ngeen ko bañ a gis. am na yeneen combat yoo xam ne jàll na fi te gisuñu ko. te c'est-à-dire que nag yéen ñu mën a jàppale ngeen bàyyi xel seetlu tuuti xam nga ngeen bàyyi xel ci yeneen combat yi mu ñëwul xam nga nit la chaque jour dañuy nekk waaw kenn ku ci nekk yenn saa yi da ngay nekk ci leneen xam nga du tee mu téem rek loo xamante ni moom la xamee ak waa ji mais du tee kenn ku ne da ngaa sa liggéey bopp. Xaadim Njaay numéro 1 démb def benn émission. waaw ne bés bu Sa Thiès daanee Reug Reug ma lekk xaj. waaw loolu la ko waxee. liir bi mooy Sa Thiès daanee Reug Reug billaay walaay tale ma lekk yàpp xaj. man de dégg naa ko mu wax ko. loolu. waaye daal li ma koy dénk rek moom laa lay wax chaque jour loolu du waxam war koo wax mag day defar mag roykaay la waaw jumte ci ñun la waree mu jubanti ñu waaye comme moom mi ngi xëy di juum rek te biy wax du contrôler yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm bu woon tur bi nag dinaa ko wutal li mu ko suppalee dencal ko mais nag comme tur bi dafa sell aw ma lu ma koy wax. Balla Gaye de coow li bari na teel naa bari digganteem ak Boy Niang expert yi ñu laaj yëpp ci lamb dañ ne bu dee lii mu indi contre Gris Bordeaux la bëgg indi contre Boy Niang daanu Boy Niang bëri nga ak Boy Niang certes am nga ci defet mais xam nga ay failles Boy Niang ak ay faiblesse Balla Gaye de lii la indi contre Boy Niang wala damay liggéeyal amal yërëm. mais yéen Balla Gaye ak état bi moom la bëre Bombardier c'est-à-dire que Balla Gaye moo bëri coow. waaw du ay adversaire am de moom moo bëri coow boo jëlee adversaire ñaari adversaire yi muy bëreel nga dem jox ko yeneen adversaire coow lu am Balla Gaye di am ak keneen duñ ko am kon coow li ci Balla Gaye la nekkee bu dee Balla Gaye moom expérience bu dee Balla Gaye bëre waxaale wu ma ko bu dee Balla Gaye bu dee doole waxaale wu ma ko te ñi dàq xeex kenn du ma ci Balla Gaye kon man lan laay tiitalee Balla Gaye wala lan laay tontu si ñooñu. mais gars dañuy Boy Niang tam yëkkat la te Balla Gaye attaquant la.
analyser leen seen carrière au début ba ñu toll ñoom ñaar ñëpp nga jox ko koo xamante ni yoonam nekkul ci ñoom ñaar dina leen gisee lu gaaw te du yomb loolu moo gën a gaaw parce que nit c'est-à-dire que soo waxee dañ naan dafa for mais yéen xam ngeen ni ñoom ñaar bokkuñu bu dëggee neex yàlla bokkuñu bëree bokkuñu qualité. wala ngay ëpp ay qualité. loolu moom boo toogee sa rukk bu dul lii di nga ko war. waaw mais dégg nga dama ni Balla Gaye moo gën a mooy mbër mi gën a neex a dax ci lamb ji man waxuma ko. waaw jotale. saa reena. damaa xam li ma xam rek. gën a yomb naa ci lamb. damaa xam ne Balla Gaye âge bi ñu am ñun bañ koy am buub na ay moromam buub ay magam ba doon ci roi des arènes waaw ñun suñu morom kenn defu ko ci nag waaw bokkuñu moom laa la chaque jour bokkuñu Balla Gaye ba mu toll ak ay moromam daf leen a daan ba mu duggee pul ba mu ñëw fekk ci ay magam daf leen a daan mais boo ñëwee daan na ay moromam mais daanugul ay morom Balla Gaye ba léegi. waaw daanaka la dëgër daanaka. waaw léegi wax leen ci loolu nag ngeen noppal nit ñi tuuti. waaw léegi nag ngeen bëgg a topp rek Balla Gaye yàlla na ko yàlla defal cat. waaw papa ñu ngi lay nuyu di la siyaar. ñu ngi lay fay. Gora Sock fils de Balla te noo indee Gora Sock. ah noo indi tey Gora. waaw comme d'habitude rek def li ñu war def yëpp ci wàllu entraînement ci ak waxtaan lépp ñaan yàlla tey nag yàlla mottali yéene bi yëpp yàlla may Dioum 2 ndam may Gora Sock ndam may Boka ndam ñu ngi félicité aussi tamit encouragé booy Tapha Leer aussi ah. est-ce que Gora Sock ni mu communiqué ngeen ko bàyyi mu bëree wala. mais ñoom ñaar ñëpp dañuy def loolu rek ñoom ñaari woyu lañu fils de Balla ak Gora Sock ni ñu ko waxee duñu bëree nu ñu mel ndax tey ñoom ñaar seen buntu làmb lañ tool tey tey ku ci yàlla may ndam da la yóbbu fu kawe ñaan nag yàlla may ndam Gora Sock. dëgg la Papa Sow fan nga toll sa diggante ak Siteu ba léegi. waaw ñu ngi waaj ndànk-ndànk rek. ñu ngi waaj ndànk-ndànk. da ngay voyage wala fi ngay préparé combat bi. bon xamaguñu. waaw sans départ rek. lambu laaj njëkk. sans départ rek. jërëjëf Papa. Papa Sow ngoog ndeysaan